kàddu yi Ngagne Demba bu Pastef de kàddu yu doy waar la te mat a bàyyi xel lool li ko waral nag bu doon kàddu yi moom rek moo ko yëkkati ci cëggalu guyam amul kenn ku koy jox benn solo waaye daf ni ab projet la boo xamante ni parti bu Pastef moom moo ko amee ndaxte kat Ngagne Demba mii daf ni fal Ousmane Sonko lenn la rek ci projet yi nga xamante ni moom la parti Pastef am waaye dëgg-dëgg projet yi mooy fexe ba Sénégal nit ñi bàyyee jaamu seen moromu nit di jaamu yàlla ginnaaw ba mu waxee loolu nag ay laaj day daal di samp jëmale ci kàddu yooyee laaj bi ci njëkk mooy ndax fii ci Sénégal dafa am ñuy jaamu seen moromu nit bàyyi yàlla laaju ñaareel bi bu dee am na ñooñee ñan la ndax dañoo bokk ci ay tarixa waaw wala déet ndax dañoo bokk ci ñi nga xamante ni ñooy bokkuñu ci benn tarixa am nit la ñoo xamante ni bokkuñu ci genn diine loolu de bu fekkee ne am na Sénégal xamuñu leen fi laaju ñetteel bi mooy waa Pastef ñoom parti politique pour defar réew mi la ñu yor am parti politique boo xamante ni dañoo ñëw pour saafara yoreen gu bon gi politiciens yi yor réew mi lii moo tax ñu sos seen parti bi am parti Pastef de du parti politique waaye ab tariqa la bu nekkee ni ab tariqa la ndax tariqa parti Pastef boobee moo gën tariqa murit bi nga xamante ni Seexul Xadim moo ko fi indi te Seexul Xadim moo mooy leeral daan ni murit Tijaan Xaadir yooyu yëpp benn la ndaxte wenn yoon rek la ñu am mu yoon wu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax parti Pastef dañoo gis ni tarixa yi nekk ci Sénégal muy murit di tijaan di xaadir ak laayeen ay tarixa yoo xamante ni jaarun fi ñu war a jaar wala sax dañoo jàpp ni ñoom li ñu indi muy projet parti Pastef moo gën li nga xamante ni moom la Seexul Xadim andi ak mboolem mag ñu baax ñi nekk lii ay laaj la yoo xamante ni waa parti Pastef war nañ koo andi ndax ñoom ñu toog ba gis ni Sénégal dafa am ñuy jaamu seen moroomu nit bàyyi yàlla ginnaaw laaj yooyee dafa am yeneen laaj yoo xamante ni tamit day daal di samp ndax ki nga xamante ni moo jiitu Pastef di Ousmane Sonko moom xanaa bi ñuy taxawal seen programme bi jëm ci nit ñi bàyyi jaamu nit di jaamu yàlla xanaa jàngalul seen njiit loolee di Ousmane Sonko ni ko suñu borom subhanahu wa taala day tere xool jigéen gu la léwut waaye yemoo ci xool jigéen gu la léwut waaye dangaa dem ci ab salon ñu lay dàmp ak a raay ak naan dañ lay maase bu fekkee ni ñoom jàngulun loolu seen njiit ba pare ñëw ni dañuy tere nit ñi ñu bàyyi jaamu yàlla ñu bàyyi jaamu nit di jaamu yàlla loolu de ci seen njiit lañ ko waroon njëkkee ba mu fexee xàmmee li dagan ci lislaam ak li araam ak li yàlla bañ ci jigéen góor takkul ndaxte kat mënuma comprendre mukk njiitu Pastef gi nga xamante ni moo bëgg a tere nit ñi ñu bàyyi jaamu seen moroom nit di jaamu yàlla seen njiit loolee dem ci ay salon yoo xamante ni salon de beauté la ñu koy maase ak di ko dàmp ak di ko raay yooyu yaay mu ni day faju te kon xam ne ne salon boobee kenn faju foo amul kenn ku fay faje waate ndaxte kat salon ba li ñu bind leer na naañ Sweet Beauté salon ba loolu lañ ci bind maanaam foo xamante ne da ngay ñëw ñu lay dàmp ak di la raay ak di defar saw yaram di ko noddanti ak ni ko noonu tamit di la defaral loo rafet loolee la salon bay liggéey waaye fajul yàq fajul yaram buy metti ni ko noonu fajul taab ba ci ab góom sax salon ba faju ko kon Sonko bu demee ca salon ba di ko jéem a daganal jaarale ko ci voix ustaasam naan sama ustaas moom moo ni ma dem dagan na loolee ku ne xam na ni nekkul dëgg ndaxte góor ñu mënuñu fee nekk di faj ngay dem ci ay jigéen ñu lay faj rawatina sax fa nga dem dub hôpital dub clinique bànneexoo la kon tey jii waa Pastef seen projet dëgg-dëgg moo war a fexe ba xàmmee li nga xamante ni moom mooy li araam ci lislaam wan ne leen jigéen goo takkul araam na nga koy xool wala sax bam lay dàmp ak di la raay kon nag ñëpp nañu xam ka ni képp ku leen wax ka ni Ousmane Sonko faluñu ko imam faluñu ko ngir diine dañ koo fal ngir liggéey réew mi laaj bii nan ko laaj waa Pastef projet bi nga xamante ni moom la Ngagne Demba wax daal ni dañoo bëgg waa Sénégal bàyyi jaamu seen moroomu nit tey jaamu yàlla loolee lan la ci Ousmane Sonko di addu ndaxte kat ba Ngagne Demba waxee wax ji ba léegi tontoogut waaye ni ko noonu weddiwu ko